vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi boutique. bu ñu fàttalikoo bu baax a baax ci histoire réew mi nga xamante ne moo di Égypte ci atum 1998 ci continent africain moo nekk réew bu njëkk boo xamante ne yónnee na ab satellite ci jaww ji. réew mi nga xamante ne moo di Kenya aussi bëgg na koo tollanti le 10 avril bi nga xamante ne moo nekk ci sunu kanam. ci atum 2018 ba tey réew mi nga xamante ne moo di Kenya yónnee woon na benn nono satellite ci jaww ji. nono satellite nag ab satellite bu tuuti la boo xamante ne ay machine ñoo ciy nekk dañ koy utiliser ngir di observer ci jaww ji. mais nag bi yoon moom satellite carrément ci dëgg-dëgg moom la bëgg a yónnee mi ngi prévoir le 10 avril ci atum 2023 ngir mu yónni ko. satellite bi nga xamante ne moom la ñu wax ne moom la ñuy yónnee nag dafay jëm ci wàllu c'est-à-dire dafay gëstu ci wàllu agriculture en même temps aussi ci wàllu sécurité alimentaire rax ci dolli aussi dafay def ay gëstu ci ressources naturelles c'est-à-dire or wala diamant wala sax pétrole bu fekkee dafa am ci zone bi nga xamante ne moo di zone Kenya bi wala sax muy def ay gëstu ci catastrophe naturelle yoo xamante ne mën na dal ci réew mi nga xamante ne moo di Kenya par exemple lu ci mel ni suuf su yëngatu wala taw bu métti boo xamante ne mën na sonal askan bi dans ce cas là seen satellite opérationnel bi mën na aviser bu ko defee ñu mën a jël seen ay matukaay. lancement bi nag société américaine bii nii di SpaceX moo ko war a amal bien sûr mu war a nekk benn satellite opérationnel boo xamante ne réew mii di Kenya moo ko moom. bu ñu jógee Kenya nag dañuy dem ci réew mi nga xamante ne moo di Ouganda bien sûr gouvernement bi dafa préparé ngir yónnee ci lu toll ci 2000 soldats ci République démocratique du Congo. bi nga xamante ne loolu am nag opposition bi nga xamante ne ñoo nekk ci réew ma dañoo jóg taxaw di laajte ay leeral pour lan moo waral gouvernement bi taxaw ne dafa yónnee ci lu toll ci 2000 soldats ci réew bi nga xamante ne moo di République démocratique du Congo. lii bokk na ci ñaar yi nga xamante ne moo gën a majeur ci actualité yi nga xamante ne moom laa leen war a tënkal ci journée bi. dama la naan njokkoyo ngiropo wala sax ma ne la mbaldo dafay dépendre rek ci waxtu bi nga xamante ne moom ngay seetaan vidéo bi. bala ñuy dugg ci sujet bi nag damay def tuuti géographie. réew mi nga xamante ne moo di Kenya nag mi ngi féete fi nga xamante ne moo di Afrique de l'Est mais nag da cee am benn wàllu woo xamante ne ci réew mi dafa ubbeekoo ci li nga xamante ne moo di océan Indien. bu fekkee nag population bi buñ leen xayma war nañoo toll ci 53,01 millions. bu fekkee làkk boo xamante ne dañ koy wax ca réew mi nag bien sûr mooy langue bi nga xamante ne moo di anglais ak beneen langue boo xamante ne seen làkku dëkk la muy wuyoo ci turu Swahili. mu nekk réew moo xamante ne nag suñ borom suturaal na leen ñu am àll yu yaatoo yaatu rax ci dolli aussi àll yi am ay animal yoo xamante ne yu bëree bëri la ñu mën cee lim lu ci mel ni ay gaynde wala ay éléphant maanaam ay ñay ak yeneen xeeti rabi àll. bu fekkee capitalu réew mi nag bien sûr mooy Nairobi loolu benn partie géographie la woon pour ngeen comprendre dëgg-dëgg ban zone la ñuy wax ci Afrique. mais nag bu fekkee le 10 avril bi nga xamante ne ci atum 2023 moo nekk ci suñu kanam réew mi nga xamante ne moo di Kenya nag comme ni mu leen ko waxee bien sûr ci introduction bi wax nañ ne fu mu toll nii ñi ngi liggéey pour le 10 avril bi nga xamante ne moo nekk ci suñu kanam ñu lancé seen première satellite opérationnel. ma wax leen ko sànq nag satellite opérationnel bi ñi ngi ko séq ak société américaine bi nga xamante ne moo di SpaceX. ñu wax ne bu fekkee satellite boobu dañ koo lancé lan moo nekk njariñam. njariñ bi njëkk bi nga xamante ne mën na koo am mooy dañuy gëstu ci wàllu agriculture c'est-à-dire ci wàllu mbay. ginnaaw loolu aussi ñuy gëstu ci wàllu sécurité alimentaire en même temps aussi ci wàllu gestion des ressources naturelles c'est-à-dire bu fekkee ressource dafa am ci réew ma naka lañ koy jëfandikoo wala sax léeg-léeg ñuy jéem a retracer yan zone dëgg-dëgg fi lañ mën a amee ay ressources naturelles wala sax dañ koy soxla ba tey pour mën di prévoir askan bi bu fekkee catastrophe naturelle daf leen di waaj a dal. réew mi nga xamante ne moo di Kenya nag bu fekkee ci wàllu mbay mën naa ne am nañ ci ay jafe-jafe li nga xamante ne moo ko waral nag mooy taw ba na mu war a demee ci réew ma dëgg-dëgg daanaka demewu ko. mën naa ne at yu baree bari ci ginnaaw nawet dafay jot ñuy xaar ndox waaye ndox mi nga xamante ne mooy wàcc ci réew ma daanaka du bari ba mën a yëwanal mbay mi nga xamante ne moom la ñuy def ci réew ma. mais nag bu ñu jëlee ci information yi nga xamante ne moo jógee ci Space in Africa mu nekk benn société nigérienne boo xamante ne dafay gëstu ci wàllu programme satellite yi nga xamante ne moom la ñuy utiliser ci continent africain. wax na ne ci atum 2022 bi nga xamante ne moom la ñu weesu lu mu tuuti lu mot ci 13 pays africains defar nañ lu ëpp 48 satellites. bu ñu jógee Kenya jóge SpaceX dañuy ñëw ci réew mi nga xamante ne moo di Ouganda bien sûr
gouvernement bi dafa décidé yónnee ci lu toll ci 2000 soldats ci réew mi nga xamante ne moo di RDC muy République démocratique du Congo. bi nga xamante ne loolu am na nag parti bi nga xamante ne ñoo gën a fës ci opposition bi ñu gën leen a xam ci FDC ñi ngi laaj président bi ngir mu leeral askanu Ougandais bi ci lan moo waral mu bëgg a yónnee ay soldats ci réew mi nga xamante ne moo di République démocratique du Congo ak yan avantage la congolais yi di gagné bu fekkee ne dañuy jël ci seen ay soldats yóbbu ko ci réew mi nga xamante ne moo di République démocratique du Congo. mais nag ci information yi nga xamante ne moo jot a génn bien sûr soldats ougandais yooyu noonu bu fekkee dañuy dem li nga xamante ne moo fay nekk seen njariñ mooy ñu superviser waa M23 M23 nag wax nañ ne bien sûr ab groupe rebelle la mais nag bu fekkee dañuy dem du question dañuy dem ngir xeex ak waa M23 parce que jamono juñ toll nii M23 dañ leen considéré comme ay rebelles yoo xamante ne yu neutre lañ c'est-à-dire nekkuñ ay rebelles yoo xamante ne dañuy yee fitna. donc bu fekkee soldats ougandais yi dañ faa dem du question dañ fay dem ngir xeex ak ñoom mais dañ fay nekk ngir di leen superviser c'est-à-dire di leen bàyyi xel di bàyyi xel aussi peut-être bu fekkee léeg-léeg dañoo bëgg a jóg ngir dal ci askan bi. question bi nag mooy lan la opposition bi di ragal ak population ougandais bi pour bañ ñu yónnee seen ay soldats ci République démocratique du Congo. problème bi nag daanaka fii la commencé muy lan muy waa Ouganda ak waa Rwanda ñi nga xamante ne ñoo di population congolais bi dañuy wax ne dañuy jàppale rebelles yi nga xamante ne ñoo di waa M23. dans ce cas là ñu wax ne bu fekkee dañuy jël ay soldats yoo xamante ne ay Ougandais lañ ñu yóbbu leen ci réew mi nga xamante ne moo di République démocratique du Congo ci seen kanam ñu war a jàkkaarloog rebelle M23 ci seen ginnaaw population bi nga xamante ne ñoo fa nekk aussi di leen considérer comme ñoo xamante ne dañuy jàppale rebelles yooyu noonu dans ce cas là wax nañ ne seen soldats yi nga xamante ne ñoom la ñuy yóbbu ci réew bi nga xamante moo di République démocratique du Congo mën nañoo nekk ci ay jafe-jafe. mais nag réew mi nga xamante ne moo di Ouganda bien sûr war naa am ci lu toll ci centaine de soldats yoo xamante ne ñi ngi nekk ci réew mi nga xamante ne moo di République démocratique du Congo ñi ngi leen fa yóbboon ci atum 2021 li nga xamante ne moo ko waraloon nag muy lan muy ñu xeex ak rebelles yi nga xamante ne ñoo di waa ADF mais nag bokkul ak waa M23. mais nag bu ñu arriéré bien sûr ci histoire dans les années 90 réew mi nga xamante ne moo di Ouganda yónni woon na ay soldats ci réew mi nga xamante ne moo di Congo ci guerre bi nga xamante ne moom lañ doon tudde ci la deuxième guerre du Congo bi nga xamante ne soldats yi dem nañ fa nag wax nañ ne am na ay jéey yoo xamante ne xew na fa ba réew mi nga xamante ne Ouganda war a fay ay yàqu-yàqu yoo xamante ne defoon na ko ci réew bi nga xamante ne moo di Congo. bi nga xamante ne loolu am na nag bien sûr population bi ak opposition bi ñi ngi ragal aussi en cas bu fekkee réew mi nga xamante ne moo di Ouganda dafa defaat yeneen yàqu-yàqu ci réew mi nga xamante ne moo di Congo bor bi nga xamante ne moom la ñu waroon a fay ci yàqu-yàqu yi nga xamante ne moom la ñu defoon bien sûr dans les années 1990 yi beneen bor teguwaat ci mu nekk loo xamante ne population bi dañuy continuer encore war di ko fay. article bi nag bien sûr gën na gudd mais dama leen ko résumer noonu bu ko defee ngeen comprendre bu ko defee ñu dellu si ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal jàppante bi nga xamante ne nag nappkat yi nga xamante ne ñoo nekk Kayar ak yi nga xamante ne ñoo nekk Mboro ñu amaloon ko mu nekk ay gestes yoo xamante ne Greenpeace Afrique mi ngi koy ñaawal bien sûr. lan mooy Greenpeace Afrique Greenpeace Afrique nag benn organisation indépendante la boo xamante ne dafay xeex ngir lan ngir ñu protéger li nga xamante ne moo di environnement bi c'est-à-dire alam gi. ñuy def ay campagnes yoo xamante ne nag lépp dañ koy teg ci jàmm lépp aussi dañ koy teg ci waxtaan ngir gën a protéger environnement bi rax ci doole aussi di dénoncer bépp façon injustice boo xamante ne dañ koo gis muy ruumanaat mais nag duñ yem ci dénoncer kese mais dañuy jéem a apporter ay solutions ngir problème yi nga xamante ne moom la ñuy gis ñu jéem ko saafara ñooñu ci boppam nag ñu gën leen a xam ci Greenpeace Afrique ñooy dénoncer jëf yi nga xamante ne nappkat yi ñoo ko def bien sûr mu nekk loo xamante ne nag wax nañ ne naka la ab askan mën a bokkee même communauté ba noppi di jëflante ci xeetu jëflante gu ñaaw gi. ba tey mu wax ne li nga xamante ne moo di violence nag dañ koy ñaawlu ci bépp forme boo xamante ne mën nañ koo def. ba mu jógee ci ñooñu aussi muy wax ak gouvernement bu Sénégal ne war na fexe ci lu mu gën a gaaw mu résoudre problème bi nga xamante ne moo am ci nappkat yi rax ci doolu aussi mu gën a yéwénal géej gi ngir jën yi nga xamante ne moo fay jóge muy dellu si askan bi nga xamante ne moo di askanu Sénégal te ñu bañ di ko jël di ko yóbbu ci réew yi nga xamante ne moo di réewu étranger yi. rax ci doolu aussi mu wax ne dañoo war a jël ay mesures yoo xamante ne dañuy sàmm géej gi boo ko defee nappkat yi nga xamante ne ñoo nekk ci waax wi c'est-à-dire ñi nga xamante ne ñoo fay liggéeyee bu ñu demetee mën a am loo xamante ne moom la ñu suturloo bu ko defee loolu dina nekk loo xamante ne dina gën a mën a wàññi xiiroo ak ŋaayoo gi nga xamante ne léegi-léegi dañ koy gis ci diggante nappkat yi. fi nga xamante ne foofu la tëjee kàddoom mooy lan mu ne jën yi nga xamante ne moom la ñuy mën a amee ci géej gi bu fekkee ne gouvernement bi protéger na ko protection boo xamante ne moo ci war loolu dina waral ñi nga xamante ne ñoo di nappkat yi dinañ amati beneen xalaat boo xamante ne dina nekk seen xel lu dul dem di taal wala di agressé c'est-à-dire bu fekkee la ñuy wut ñi ngi koy amee ci géej ga dans ce cas là coow wala problème mën na bañ a am mais nag bu fekkee léegi-léegi dañuy dem te liñ bëgg duñ ko am léegi-léegi loolu mën na bokk ci li nga xamante ne dafay yëngal xol yi.
mais nag tey ci àllarba bi signalé nañ ne am na ci ñoom kenn koo xamante ne ñàkk na bakkanam mu nekk ci zone bi nga xamante ne moo di Kayar. bu fekkee ne yéen a fàttaliku bu baax a baax problème bi mi ngi commencé bien sûr dimanche bi nga xamante ne moom la ñu weesu mu nekk ay jàppante yu métti yoo xamante ne am na entre nappkat yi nga xamante ne ñoo nekk Kayar ak yi nga xamante ne ñoo nekk Mboro. yemuñ ci loolu aussi xam naa ne ci feewu vidéo bi dinaa leen ko woon ci image yi dafa am ci ñoom kenn koo xamante ne moo ma yónni vidéo bi dinaa leen ko tegal ci feewu vidéo bi ngeen seetaan ko incha allahu taala. wax nañ ne gaal yu bëree bëri lakk nañ leen en même temps aussi bu ñu delloo ci ginnaaw bien sûr ci atum 2019 le comité local de la pêche ñu gën koo xam ci CLPA mi ngi doon alerte ci lan ñu def attention bu baax a baax lu ko may nappkat yi nga xamante ne ñoo nekk ci région de Thiès bu ñu moytuwul jàppante dina am seen diggante. mais nag daanaka mën naa ne ba ñuy wax peut-être dafa am ñoo xamante ne dañ leen a déglu ba situation yu métti yi daal di ci judd. mu tombé exactement nag fi nga xamante ne foofu lañ war a tënkee actualité du jour ma bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi nga xamante ne moom lañ may yónnee ci coow li nga xamante ne am na entre nappkat yi nga xamante ne ñoo nekk Kayar ak yi nga xamante ne ñoo nekk Mboro. xoolal gaal yu ñu taal xoolal gaal yi sooy xarit xool sooy gars yi li ñu def ñaaw na ñun heureusement bi ñu rawalee suñu matériel gaa lii dafa ñaaw wóor na la sulay xoolal sooy xoolal ay waa jile fii ay matta fi nekk matt non lii dafa ñaaw non mais ne Kayar sooy ak gendar duñu benn quoi xoolal sooy xoolal est-ce que yàlla suñu borom tey suñu borom allahu akbar xoolal gaal mbaal bi xoolal gaal mbaal bi tot dëgg police yi sooy ñu ngi noonu xoolal gaal mbaal bi sooy xoolal gaal mbaal bi te du yii rek de tantu yow xoolal côté bii lañ dëkk ñun côté bii lañ dëkk xoolal waaye suñu fii yëpp lañ taal xoolal ñoom heureusement rawale nañu yenn gaal yi quoi mais yenn gaal yi des yëpp gars yi taal nañ ko xool leen so waaye yéeme na de gaal leen taal kaay lekk fi xoolal kër yi ñu taal soo xoolee kër yi soo waay lii ñaaw na ay waa jili allahu akbar xool dëkk bi ni moo booy xool leen dëkk bi allahu akbar allah la ilaha illallah xool leen kër yi ni nga yàq xool leen lii so ay lii ñaaw na billahi lii rafetul jekkul quoi lii allahu akbar billahi lu fi waay jantoon lu baax jël nañu ko yëpp ramassé nañu ko non machine bu nu fekk fii génne taal machine bu nu fekk fii xoolal bagage sunu kër yi nañ def nii de wallahi sunu kër yi nañ def nii jëf ju ñaaw ji quoi lii ñu tekk fan lii te tegu na ko fenn yéen ñi ngeen amante problème xeexu leen ak ñoom ñi nga xam ne seen yoon nekku si quoi ñi ñëw yàqal leen nii comme ça non jëf ji dafa ñaaw wallahi lii dafa ñaaw quoi lii rafetul sax si visage wala si deru sénégalais quoi yëpp fi nekkoon yëpp lañ yóbbu non yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité ay produits de classe ay produits de marque ay produits de dernière génération yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi disponible na ci Naby Boutique bépp façon crème de aloe vera moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita active bàyyiwul dara yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku contactel Naby Boutique même su fekkee da nga bëgg a perte poids jarul ngay régime contactel Naby Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la contactel Naby Boutique numéro de téléphone 0039 375 735 34 51 ma baamtu ko 0039 375 735 34 51 moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal bul hésiter contactel Naby Boutique avec Naby Boutique aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yi